Serigne Abdou Khoudous Mbacké moom Serigne Abdou Khoudous Mbacké mu nekk doomi maam Thierno Birahim ak soxna Mariama Balla Sylla feeñ na jamono ci atum 1909 ci dëkk bu sell bi Touba Mbacké ca Daaru Manaan waajuram daal di yónni ku ñuy wax Baye Jongu ci Jolof ci Serigne Touba ngir mu joxe tur wi. Baye Jongu mi ngi fekk Serigne bi ci kees gi nga xam ne borom daaru moo ko sancaloon tam tudde ko Daaru Khoudous mu ne ko neel Thierno na ko tudde Abdou Khoudous mu bokk ak ñaari waajur Serigne Modou Habib ak Serigne Mahamadan Koso moom mii di Serigne Abdou Khoudous bi mu matee dal jàng borom Daaru Muxti waajuram jox ko Serigne Soosa Njaay moo ko jàngal alxuraan ba mokkal ko bind ab kaamil bi mu bind andil na ko borom daaru fekk na itam Serigne Abdourahmane ak Serigne Cheikh Faty Fall bind seeni kaamil ba andi ko maam Thierno boole seen ñetti kaamil ya jébbal leen Serigne Touba fa Jurbel ñu nekk fa ab diir biñ fa nekkee ab diir Serigne Touba bind ab leetar daal leen di yabal ci Serigne Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi ngir mu jàngal leen xam-xam ci téere yi nga xam ne Serigne bi bind na ko. ba nu jeexalee téere yooyu ñu dellu siwaat njaareem Serigne Touba ne leen dellu leen Daaru Muxti ngeen toog fa seen waajur. Serigne Abdou Khoudous nekkoon ku ragal yàlla lool. wax nañ ne bu ko masaana tàggu yoonu Màkka daf ko naan soo demee nanga nu fa ñaanal njégalu suñu borom. muy lu am solo yàlla na nu ko yàlla may. doonoon itam ku am yërmande lool te bari xam-xam te bëgg lool xam-xam. daan na jiite borom Daaru Muxti julli te itam kàddoom neexoon na waa réew mi yépp bañ daan ko bàyyi xel. na ko waykat ba waxe Serigne Mbaye Guèye Sylla wax na ni defoon na ilimaan ci nekkuk baayam di jiite Ceerno kooka xaw mag maasam ku deeti wax waa Sénégal di déglu Tiijaan akub Laayeen Xaadar di déglu. bi fi borom daaru jógee ci atum 1943 mu topp ci ginnaaw magam Serigne Modou Awa Balla di ko liggéeyal ba ni fi Serigne Modou Awa Balla jógee ci atum 1982 Serigne Abdou Khoudous doon xalifa maam Thierno Birahim ci noonu mu uuf njaboot gépp ànd ak ñoom liggéey daaru ba mucc ayib. fexe taxaw ci wàllu wér-gu-yaram mu ubbi fa district sanitaire yokku électricité bi ak téléphone yokk forage yi. kon moom Serigne Abdou Khoudous defar na daaru jëf na fa lool waa daaru duñ ko fàtte waa ju ko jéem a suul ñu daan lay fàtte. Serigne Abdou Khoudous jàmbaar ju mag ji bi ñuy wàcc liggéey le 25 avril 2003 bi ñu màggalee Touba ba ca suba sa ñu denc ko bayti fa wetu waajuram di ko siyaare. yàlla na yàlla doole ko ngërëm ak i leer moom mii di Serigne Abdou Khoudous barkeb waajuram borom daaru barkeb waajuram Cheikhul Khadim. mbokk yi wéy leen di abonné wu ak a yaatal xamle yi ngir xamle yi gën a yaatu.